salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ni ñooy faral di fekk Fekh TV tey nag boo la ñu gisee fii waru leen a bett ñu ngi ci dëkk bu sell bi jàkkaarloog fii nga xam ne mooy jàkkay Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu jàkkaarloog kër Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine rue bi ku ne xam na ni heure bi kenn du fi taxaw kenn du fi xaj kenn mënu fee def lii. waaye xëy na ni àdduna di doxee comme ni ma leen ko di waxee rek ñu ñëw fii tey ci xabru sëñ Babacar Sy muy kër Serigne Mansour Sy borom daara ji ma nga nale kër Serigne Abdou Al Amine mi ngi ni rue bi nag mooy li ma leen wax rek mooy rue bi nga xam ne mooy rue principale bi nga xam ne moom fa la ni fi la nit ñi pèlerins yi doon def fi la plateau yi doon amee fi la lépp doon amee muy plateau yi mag yeeg ñëpp fi lañ doon toog di ko waxtaanee boo gisee lu tax ñu ñëw wan leen rue bi mooy dafa bokk ci gàmm bu ñuy wax gàmmu Tiwaawan rue bi moo tax parce que rue bi mooy rue bi ëpp solo ci gàmm maanaam lépp loo xalaat rek loolu lépp loo def rek ci rue bi sëñ bi ñu ngi lay ziar. ñaa ngi dolli ziar sëñ bi. sëñ bi noo tudd. man maa ngi tudd El Hadj Malick Diagne. El Hadj Malick. El Hadj Malick lan moo waraloon sa tànk fii tey. li waral sama tànk mooy ñëw feddali kóllëre ñëw ziar Seydi Aboubacar Sy. jërëjëf loolu moo waraloon sa tànk tey noo gisee gàmm gi maanaam ñàkk ku nekk ñu ne la toogal sa kër ñiy toog seen kër yow nga ne da ngay ñëw ziar si yow da ngaa gàmm si wala da ngaa ñëw def say mbiri bopp rek pour delluwaat. waaw man dama ñëw rek ziar si waaw amoon naa ngànd sax ndax sëñ bi joxe woon na ndigal ni ku nekk fa nga nekk mën nga fa gàmmoo waaye kenn xamul sax lan moo ma indi ndax amoon naa ngànd pour toog fa ma nekk ma gàmmoo fa waaye li Wolof Njaay di wax rek yàlla ak dogalam jàmbeek pexeem waaw. xol bee fi nekk daal. xol bi moo nekk Tiwaawan. yow foo jógee. man maa ngi jógee ba Saint-Louis. Ndar géej laa jógee. dëgg la ñëwoon rek pour def say ñaan ziare maanaam daal comme ni ngeen ko daan defee. waaw loolu rek lan fi. est-ce que yaakaaruñu du nammel rek est-ce que namoo ko di def ndax comme daaw defoo ko ren nga ni xaaral ma jéngu rek dem defi ko. waaw xam nañu daal moom ñun mënuñu toog en tant que ay taalibe ñëw te duñu ñëw ziar duñu ñëw gàmmu Tiwaawan waaw. ndax Tiwaawan dafa nekk c'est une ville sainte dafa nekk dëkk boo xamante ni sama turandoo Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moom moo ko sos te moom moo ni bu gàmmu jotee na ngeen ñëw Tiwaawan ngeen gàmmu si ngeen taggal ma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf Seydi Hadji Malick dafa ñëwoon ziar si turandoom mag ñi nga xam ne ñoo sos Tiwaawan ginnaaw Seydi Hadji Malick Serigne Babacar Mouhamadou Mansour ñoom ñëpp yal na yàlla sunu borom yokk seeni leer. Fekh TV fu nekk rek dina fa dugg dina laaj ku ci nekk lan moo waral sag ñëw nan la ñuy jëflanteel gàmm nanoo gàmmuwuñu moom du ko teree ñëw jaa ngeen jëf. yaakaar naa ne fi ñu jógee léegi ak fii ñu agsi tey ute na ndax fi ñu jógee léegi ku xam ne va-et-vient yi nga xam ne am na fii amul fii nag boo ko gisee mooy champ de course champ de course boo ko waxee mooy Serigne Moustapha Sy mi nga xam ne mooy doom ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy di doomi sëñ Babacar Sy maanaam moom Serigne Moustapha di sëtu sëñ Babacar Sy moom moo nekk fii ci champ de course bi ànd ak ñi nga xam ne dañ leen tuddee ay Moustarchidine yi ñoom ñoo ne fii mooy champ de course boo ko déggee maanaam fii nga xam ne fii la sëñ Moustapha di gàmmoo fii la ay talibé maanaam pèlerins yi di ko fi fekk mu leen di waxtaanal chaque année tey ñu ñëw fi spécialement pour jël champ de course ak wax fi nga xam ne moom la pèlerins yi nekkee ak gàmm gi nuñ ko dundee jërë ngeen jëf salaamaaleykum mbokk mi ñu ngi lay nuyu di la ziar di la dalal fii ci Fekh TV. macha allah alhamdulilahi rabbi alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ñu kontaan rek lañ ci am ñun taalibe yi macha allah ñun moom macha allah ziara gàmmu ji deful waaye Serigne Moustapha Sy moom macha allah moo ñu doy ñun moom moo ñu ñor ñun taalibe yi waaw ñun macha allah ñun moom bëgg nañ ko ba ilaa yawmi diin waaw loolu rek ñun moom kontaan rek lañ ci am ñun taalibe luñ ci mun a wax dañuy dolli rek waaye xool yi fees nañ lool moom macha allah man mi bég naa kontaan naa ndax Gàmbi laa jógee depuis Gàmbi boo fii Serigne Moustapha Sy moom moo tax a jóg moo tax ma ñëw bu ci Tiwaawan indi sama oto macha allah man moom kontaan naa la. yow Moustarchidine nga ko. waaw Moustarchidine la waaw alhamdulilah. taalibe Serigne Moustapha waaw taalibe Serigne Moustapha Sy ndax taalibe Serigne Babacar la kon man taalibe Serigne Moustapha Sy waaw man moom rek moo ma ñor waaw ku dum moom Serigne Babacar Sy. yow noo tudd. man Ahmed laa tudd. Ahmed waaw.
jërëjëf Mouhamed la woon di taalibe sëñ Moustapha Sy di taalibe sëñ Babacar Sy di Moustarchidine jógee ba Gambie ñëw teewee champ de course bi nga xam ne wax am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi taxaw ci wet gi dama xool ñoom tamit xam naa ne ay xoolkat la mais faaw ñu laaj leen ndax xoolkat boo gis daanaka mën naa wax sëñ bi ñu ngi lay ziar. waaw ziar naa la baax sëñ bi ndax man taalibe Serigne Touba la waaye nag daanaka boo gisee loolu lépp yoon wi benn la amul tijaan amul murit amul xaadir amul laayeen dañuy sant yàlla di ko ñaanal wér mu yàgg fi yàgg ñoo gunge yàgg a woote nit ñi teew si gàmm si jàmm ak salaam ñu ñaanal te jàmm ak salaam dal wàcc yi tey jàmm ak salaam ba déwénee incha allah. jërëjëf moom taalibe Cheikhul Khadim la mu ñëwoon fii di champ de course teewee ko waaye li mu ko waxee rafet na yoon wi lépp benn la jërë ngeen jëf Fekh TV fii ci Tivaouane fii ci champ de course ànd ceeg ñi ma leen ko waxee sama gars yi nga xam ni fu ma lu ma wàq ñu suul ko fu ma ne ña nga fa sa waay looy wax ci Fekh TV. waaw loolu la di ci wax sant yàlla bu baax a baax rek di ñaan yàlla suñu borom defal yokk xéwal yu baax a baax rek ñu fekkee ko rek ay ati at rek waaw di leen ñaanal ñoom itam ñu ànd ak wér ak wérle rek di leen ko ñaanal saa su ne. amiin yaa rabbi Fekh TV ca kaw ca kanam Fekh TV wër ak wérle am na beneen soxna boo xam ne nii ñu ngi ko wax a jël soxna si jugal tuuti ñu mën la xam da ngaa gàtt waaw jugal tuuti rek jugal tuuti rek waaw moom jaaykat la daa gàtt nag ba mu ëpp da ngeen koy xaar tuuti jërëjëf. tubar fakalla macha allah. fii dara fi manqué lekk yi manqué. fii champ de course. champ de course fii dara fi manqué ndax sëñ bi fi ñaan te ku fi ñëw boo fi indi sa jàqare day daal de ci jëm bàkk sëñ Babacar Sy ñi ngi ñaan li muy def yàlla na ko man ay ati at ay déwéni déwén mu gën koo man ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kontaan nañ trop. jërëjëf yàlla na yàlla kontaan. ñëpp jaay nit ñi bàyyi nit ñu lal ñu jaay. yow jaaykat nga wala pèlerin nga. man jaaykat laa. taaliba seex laa. ba léegi ñu continuer rek ci li ñu nekkoon ñu gisaat koo xam ne nii soxna la pèlerin la ñu dajeeg moom fii ci champ de course di ko laaj moom tamit lan mooy teewaayam fii ak fii ci champ de course fii nga xam ni fi la sëñ Moustapha Sy di gàmmo soxna si ñu ngi lay ziar di la laaj noo tudd. maa ngi tudd Soxna Ndeye Adama Ba. Soxna Ndeye Adama Ba noo dundee gàmm. xanaa neex rek di ko bëggee rek ñu yàgg koo teewee rek di ñaanal sunu sëriñ Moustapha yàlla na ko yàlla may ndam li mu bëgg si guddi gi yàlla na ko yàlla def si barke yonent bi. waaw loolu rek lañ koy ñaanal mu àggale mission am loolu rek lañ koy ñaanal. jërëjëf Fekh TV site la boo xam ne mi ngi ci internet bi moom bàyyiwul kenn farul fenn wengul fenn jàqul fenn moom fépp lay dugg looy ñaanal Fekh TV. xanaa sa kaw sa kanam rek laa koy ñaanal sa kaw sa kanam rek. jërëjëf soxna Adama Ba di Moustarchidine di taalibe sëñ Moustapha jël doomam duppee ko sëñ Moustapha Sy ñëwoon fii di teewee gàmm gi wax dëgg yàlla ni ma leen ko faral di waxee rek ku ci nekk rek dinañ mën a jëflante ak yow dinañ mën a waxtaan ak yow ci li nga xam ne moom nga bëgg ñu fekk si la ci ànd ceeg yow ak nu mu gën a rafetee Fekh TV jaa ngeen jëf. di la laaj nan nga tudd. waaw man maa ngi tudd Khalifa Ndiaye dëkk Thiès ñëw fii di fi jaay ay fruits ànd ak sama waa kër ak samay soxna ñoom it ñuy jaay ñoom it comme yee nekk ci wet gi ñoom it ay affaire yeneen façon waaw loolu la man Thiès laa jógee ñëw fii di jaay ñëw naa fi daaw bi mooy sama deuxième année ma ñëw ci course bi quoi quand même comme daaw tane woon na ma ni naa tey xoolaat ren quoi. pourquoi pas leneen. ah non man fruit dama koo xam ba pare ak bañ ku ma yeb rek ak bañ toog ak man xam nga ku ma xam ma Thiès laa dëgg ñëpp xam nañu ma liggéey rek laa xam ak sama njaboot bañ kenn ku ma yeb rek bañ a ñaan rek bañ a taalal loxo kenn fu ma toll maa ngi xool lu may mën a amee dara te mu leew ma loolu kese la fu ma jëmit ma ànd ak sama njaboot samay jabar ak samay doom ñu may jàppale ñu ànd liggéeyandoo ensemble loolu kese la yàgg naa koo def ci màggal yëpp dama ko def màggal di ko def gàmmu di ko def ci milieu gàmmu yeeg yëpp fruit yi moom ñëpp xam nañu ma ci boucher laa nag yàpp laay jaay Thiès laa dëkk mais yor fay taabal mais fruit bi moom événement ñëpp xam nañu ma ci ba képp kuy jaay sax da ngay ñëw ma lay jaayat ngay jaay kon moom loolu yàgg na ci man. noo gisee maanaam gàmmu daaw par rapport ak gàmmu ren. ba gàmmu daaw macha allah déggoo may la gàmmu daaw neex na daaw laa fi. maanaam ci côté revenu ci côté maanaam njarte. nangam non daaw ma ni neex na tane na ndax daaw moo ma inspiré ma gën a am ma gën a ñemee ñëw moo tax ma gën a ñemee ñëw ak doole ren ndax li ma ñeme woon daaw ren moo ëpp doole. quand même affaire yi dafa manqué nag cher waaye ren laa gën a ñeme ndax daaw won na ma bunt
loolu la daaw tane na bu baax ba muy gis sama bopp moo tax ren ma gën a ñeme nag pour ñëw gis ci sama bopp njaay mi nag ñi ngi doog a tàmbalee lal ak yooyu mais macha allah xam nañu ren liñ ci gis ci ay nit ren ci gàmmu gi gisuñu ko ci daaw ren daa mel ni moo ëpp ay nit daa mel ni moo ëpp ay gan voilà ren moom daa mel ni moo ëpp ay gan ndax ñi bari ñëwuñu woon daaw ren daa mel ni dañoo ñëw pour gàmm si te ñi ñëwoon daaw ma gis leen ren ñoo ëpp voilà. jërëjëf kon ñu am yaakaar ndax moom daanaka daaw la ñëw mais ñi mu gis ren ñoom ñoo ëpp ñi mu gis daaw yàlla na yàlla suñu borom kon def njarte am yàlla def nga jaay ba jeexal yàlla def yàlla boo ragal dara Khalifa ñu sa dernier moom maanaam Fekh TV doon benn mbir moo xam ne benn télé boo xam ne nii maanaam xeebul kenn foo ko fekk ci ñëpp lay dugg looy wax ci Fekh TV. neex ak saf xorom est-ce que xam nga Fekh TV man maa ko gën a neex laay la laajal sama doom ji ñun suñu kër ñëpp a neex ñun dañoo neex ñun boo ñëwee njaayeen mu sante da ngay wàññeeku bu la neexee ñëwal taxaw ci biir kër ga joué fa théâtre ñibbi foofu ñun ñoo ko am suñu kër njaayeen donc ko am kese ñun moom Fekh TV moom macha allah yàlla na yàlla defal cat te gis naa tànk yi ngeen jugtee tànk kanam ngeen di am du ngeen am tànk ginnaaw macha allah yàlla dina leen defal jàmm macha allah ndax samay waa kër a ci nekk ñu ngi ci góorgóorlu te kon lépp loo gis nit ci góorgóorlu rek di ci gis boppam rek kon dañuy ñaanal yàlla mu jëm kanam ndax suñuy xale dong ci nekk ñu ay gone yu ndaw war a am lu ñu bëgg war a am njaboot war a am ay doom te ñu ngi fee ñu ngi fay yaakaar dara kon dañuy ñaanal Fekh TV rek yàlla dimbali leen fii ak déwén ñu romb fii voilà jërëjëf. jërë ngeen jëf Fekh TV ca kaw ca kanam Fekh TV ak Khalifa Ndiaye nag nee na moo gën a neex Fekh TV kon yàlla suñu borom defal ko jàmm ñu nag yéen toujours comme d'habitude comme ni ngeen ko faral di waxee am na ñoo xam ne asukan lan moo waraloon sa tànk. ñëw gàmm ci wuy si suñu Serigne Moustapha Sy. ñëw gàmm ci seen Serigne Moustapha Sy. waaw. ñaata at a ngi nii yaa ngi ñëw Champ de Courses. ak 3 ans ci ren. ñetti at ci ren. waaw. foo jugee. Saint-Louis. Ndar Géej. waaw. mais neex na comme d'habitude. waaw neex na trop macha allah. noo koy dundee lan moo tax nga ni neex na looy sentir sa xol ba tax nga ni neex na. neex na daal en tout cas. ni ko neex na trop en tout cas parce que amuñu ku dul Serigne Moustapha Sy bëgg ko rek. bëgg sëñ Moustapha rek. waaw bëgg sëñ Moustapha Sy. dañ koo bëgg nag ci kanamu yàlla moo tax tey mu jaral ñu déplacé wu ñëw wuy si ko te bu wootee woon feneen nit dañ koy wuy ci. jërëjëf looy wax Fekh TV site bi nga xam ne xeebul kenn site boo xam fu ko neex lay dugg site boo xam ne fu ne lay dugg site bu doy waar. macha allah xanaa di leen ñaanal rek yokkute tamit di ñaanal bu baax a baax. jërëjëf soxna Sukan la woon jërë ngeen jëf Fekh TV toujours ni ma leen ko waxee ñu ngi fii ci devanture Champ de Courses fi nga xam ne Serigne Moustapha Sy di gàmmo moom ak ay pèlerins ñu tuddee leen ay Moustarchidine jaaykat ak lépp mi ngi fii daanaka pratiquement danse na yaa ngi gis va-et-vient yi fii di nga sentir que ni gàmmo am na fi par rapport ak biir dëkk bi ñu jógee wasalaam Fekh TV ca kaw Fekh TV ca kanam jërë ngeen jëf. ba léegi dañuy continuer ci bagages yi ñu ngi nii ci jaaykat boo xam ne ni dañ ko fekk mooy ñi nga xam ni ñooy jaay designer yi maanaam di ci def photo Serigne Sy sëñ bi ñu ngi lay ziar. waaw delloo nañ la ziar bu baax Cheikh bi di lay bëggee di bëggee gars yi nga àndal yëpp waaw di sant bu baax nag. ku baax nan nga tudd. man Imam Malick laa tudd Malick Ndiaye. Imam Malick Ndiaye. oui moom laa Malick ndax bii mooy sa première gàmm wala yàgg. non non bii mooy sama 3e fois may ñëw fii quoi may ñëw fii Tivaouane di jaay fii événement bi. dëgg la bi mooy sa ñetteel yoon maanaam sa ñëw gàmm gi ak par rapport ak ñaar yi fi nekkoon nan nga gën a sentir par rapport ak clients yi va-et-vient yi njënd mi koppar yi noo ko jàngatee. waaye sant yàlla rek bu baax wax dëgg fi yàlla moom daaw dañuy waxoon ne sax affaire bi du am waaye sant yàlla bu baax daaw moom dañuy ñëw nañ yaakaaroon ne affaire bi du dox waaye daaw dafa mel ni sant nañ si bagage yëpp jeex na ren tam ñu gën a am suñ confiance ndax dañu jàppoon na gàmmo gi du am waaye ren moom dañuy gën a sant yàlla te wax dëgg fi yàlla sànq lañ lal si ngoon gi ay 17 heures waaye wax dëgg fi yàlla ñu ngi sant suñ bopp daal bu baax a baax te ñu ngi gën a am yaakaar bu baax a baax di sant sëriñ bi nag wax dëgg yàlla sëñ Moustapha moom ñun nag wax dëgg yàlla ay taalibe Baay lañ waaye sëñ Moustapha moom dañ koy béggee bu baax dëgg macha allah ñu ngi koy sant daal bu baax a baax di kontaan dem. Imam Malick Fekh TV noo ko gisee ki nga xam ne nii xamul ku rëy xamul ku ndaw xamul ku mag xamul ku baax xamul ku maanaam lépp fépp xam ne rek war na faa mën a dugg rek ma ngi fay dugg pour def interview pour mën a jëflante ak doomu aadama yi looy wax ci Fekh TV. Fekh TV moom wax dëgg yàlla kontaan si ñoom rek ndax buñ neexoon tey lii duñ ko taxawee tax wax dëgg yàlla dañuy mbaar suñ mbaar buñ neexoon dañuy wax ne dañuy dem seet ñu gën a yaatu ñu gën a kii ñi dem waaye buñ gisee suñ mbaar ñi ñëw
loolu mu ngi wane seen góorgóorlu ak seen yite ak seen bëgg lu baax wax dëgg fi yàlla loolu lañ gis si ñoom daal waaw loolu lañ gis si ñoom bu baax di leen sant nag di leen gërëm di ñaanal tam seen liggéey bi yàlla na gën a yaatu yàlla na fi yàlla gën a daw tawfeex fi barke alquranul karim. salaamaaleykum comme ni ñu ko déggee rek comme Fekh TV yàlla na yàlla gën a dolli tawfeex yàlla gën a sunu borom gën a aj lépp mu ñu def lépp di gën a mat ci kattanu yàlla Imam Malick la woon yàlla na yàlla yokk njarte gi yàlla indil la clients yi mu gën a bari jërë ngeen jëf Fekh TV toujours en action Fekh TV ci kanam.